journée bi tey mooy ñaari mbir bu njëkk bi mooy ñun AJS suñu baax mooy def journée porte ouverte régulièrement dañu def journée porte ouverte mooy def bëccëg boo xam ne dañu ubbi suñuy bunt ñu soxla ñu gindi leen ci yoon ci affaire droit yëpp ak ci fànn bu munti nekk bu ñëwee ñu jàppale leen gindi leen conseil leen won leen yoon bu ñu war a jaar ba topp seen ak seen yelleef. Deuxième raison bi te tey ji mooy raison bi gën a fondamentale mooy suñu présidente d'honneur Marie Delphine Ndiaye mi nga xam ne yàlla jël na ko ci mois de février dañ ko waroon a sargal ko tuddee ko boutique de droit de Médina bi nga xam ne moom la ñu njëkk a ubbi te moom moo ko ubbi ci ay démarches am ci ay xariñam ak ci vision moom moo njëkk a ubbi boutique de droit de Médina donc ñu tuddee ko pour vraiment nga xam ne dañ koy fàttali ko moom duñ ko fàttali mos naam mu ngi suñuy xol waaye ñu matérialiser suñu fàttali boobu ci Marie Delphine moo tax ñu tuddee ko tey boutique de droit donc te loolu moo doon mbiru sargal bi ñu boole ci nag suñuy xarit ak ay mbokkam yëpp ñu magam ñu mbokk ndey ba ak ay doomam sargal ko seen kanam won leen nag ñun ñëpp ñoo ko ñàkk te duñ ko mës a fàtte ñun ñëpp. bilan 2021 bi wax naa ko léegi nii nee naa leen presque 2000 cas jot nañ ko ci bilan bi 2000 consultations parce que 1991 consultations jot nañ ko ci 2021 ci suñu juróom-ñetti boutique de droit yi nekk au Sénégal. ci 2000 yooyu 1785 ay jigéen la concerné parce que ñu tam même góor bu am problème boo ñëwee dina la conseiller donc 1785 jigéen la 575 cas yoo xam ne violence loo xam ne tooñ yoo xam ne dafa tegu si parce que jigéen la basé donc sur le genre ak 322 yi ay violence économique la mooy xañ la sa ak économique dépense du ma la ko yor wala du ma la faj wala du ma et cetera loolu mooy violence économique yoo xam ne gis nañ ko ci ren bi waaw cas d' agression yi gis ba comme bi ngay wax ni kooku déjà crime la agression suivi de meurtre crime la déjà donc ñu ngi koy te ñu ngi koy ñaawlu ni ñu ñaawloo crime yëpp li ñu ñaan kay mooy ñu appliquer droit bi te bañ ci boole benn yox-yox yi ak benn yombalal pour ñi ko xam ne ñoom ñoo koy def alors taxawaay bi ñun association lañu duñu àtte du ñun ñooy atte waaye ñun dinañ dimbali képp koo xam ne am na sa àq ak sa yelleef am na nu mu demee dina la taxaw ànd ak yow taxawu la ba nga jot ci ñi nga war a at ci attikaay yi boo yeggee ci attikaay yi tamit ña la fa war a tax mooy avocat tamit dinañ si taxaw ba avocat ñëw ànd ak yow ba fu atte bi di yem ñu xam ko mais ñun association ñun am ñu mën-mënu atte lu ñu atte mais dinañ jàppale ko bëgg ñu atte mbiram ba mu dem ci yoon ba yoon def lu mu ci war a def waaw avortement légalisé bi li ñu ci wax mooy Sénégal dafa signé convention internationale convention de Maputo article 14 convention de Maputo dafa ne am na ci yenn charte yoo xam ne bu dajee war nañu may jigéen bi mu dindi ëmb bi charte yooyu nag leer na waxuñu rek ku jóg dindi ëmb mais dañ wax ne bu am charte yi dajee charte yi wax nañ ko dañ ko war a encadrer ci yoon encadrer ko ci santé médecin médicalement et tout donc bu deree dañ ko comme dañu ko signé convention internationale la te nga xam ne tamit soxla yitte woon nañ ko ndax gis nañ lu muy jur loolu suñu sago tamit ñu respecté jël loi boo xam ne dafay dem ci sens boobu permettre ñi nga xam ne toll nañ ci condition yooyu ñu mën a def loolu. alors consultation boutique de droit moom amul dara nañ ciy fay yëpp dafa gratuit te ci juróom-ñetti boutique yu ñu am ci Sénégal Dakar fi am nañ fi ñaar benn bi ci Médina ak bi ci Pikine ak yi ci région yi ñun fii du amul dara lu fi nit di fay te boo ñëwee tam ñu lay taxaw tamit amul dara lu leen naan li yàq war a fay avocat bi bu fekkee ne ku aajowoo ñu jëlal ko huissier avocat wala certificat médical loolu yëpp boutique moo ko jël en charge moom mooy aide à l'accès juridique moom la ci loolu lañ koy fay mu des nag ñun duñu atte dañ lay dimbali ba nga yegg si attukaay bi léegi tam pour jot tamit jafewul parce que am nañu numéro vert bi 800 805 805 fu waay toll mun na ko woote du ci fay dara kii woote du ci fay dara te dafay marché tous les jours lundi ba vendredi dafay marché 8h ba 17h dafay marché saa yu ñu woote di nga jot ni